asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag sama bataaxal bi may def nguuru Sénégal moom li ci ëpp. li may wax ak ñoom nag ci ñaari tomb rek laa koy wax. nit ñi sonn nañu ci wet gu nekk. ñoom rek fi mu toll nii ñoom ñoo nekk ci donkaasi gi, ñoo nekk ci nguur, ñoom ñoo nekk ci jàmm. nit ñi fi mu ne nii kenn ku ci nekk yaa ngi ci guddi gu bët setegul. situation bi nga xam ne moom la ñuy dund metti na foo ko takk rek weesu na ko. ñaar dong laa ciy jël misaal ci wàllu woowu. ñi nga xam ne ay transporteur lañu daan jóge dëkk ak moroomam di dem, ñooñu fi mu ne nii ñoom ñëpp seen oom a ngi ci suuf. leb nañoo leb ba sës, amatuñ sax nag faf fu ñu lebe. lañu yoroon lekk nañ ko, tàccu nañu seeni loxo. ñu daan liggéey ci ay gargot lu mel na loolu ñuy wax passion, ñooñaat tàccu nañu. boobaak léegi situation bi ñuy jànkoonteel gor mënatu ko supporter. loolu Abraham Lincoln doon wax, on peut tromper une partie du peuple tout le temps et tout le peuple une partie du temps, mais on ne peut pas tromper tout le peuple tout le temps. nee na mën ngaa nax askan wi yépp àndandoo di leen nax ñoom, waaye ab diir bu gàtt nag lay doon. wala nga nax askan wi ci diir bu gàtt, wala nga nax genn wàll askan wi faawu nag muy sax ci nax yuy sax. waaye mënuloo boole askan wi yépp di leen nax waxtu wu nekk ci nax goo xam ne gi dafa sax dàkk. ñaari tomb yi ma waxoon ne ci lañuy waxtaan, benn bu njëkk bi mooy école bi. école bi nguur gi waxu ci dëgg, waxu ci li am, waxu ci li cim nar. année blanche bi nga xam ne moom la ñuy jéem a daw, yaakaar naa ne am na lu ko gën fuuf. daw année blanche du pexe, yaakaar naa ne. nee ñu ñoom classe d'examen yi dañuy dellu classe, ñi toll ci examen. loolu est-ce que solution la? ñi toll ci examen bu ñu demee examen CM1 troisième terminal, bu ñu demee examen ñi ci des demuñu examen, bu déwénee ñi nekk sixième, su fekkee ne ñoom àggale ñu seen année scolaire, ñooñu def examen admis fu ñuy dugg ñoom? ñi def troisième admis BFM ban seconde la ñuy dugg? kazalika ñi am bac ban université lañ leen di yóbbu? segam université yi ña ca des jànguñu. loolu wax bu leerut la. na ngeen ko leeral, parce que da ngeen am devoir leeralal askan wi ñu xam ci li ñu nekk lan la. ne ngeen dañuy def examen, ne ngeen dañuy dellu ci classe yi. yéen a joxe feetu Pâques lu jiitu état d'urgence bi. ñu bare ñibbi seen kër, enseignants yi comme élèves yi. ñooñu ñibbi seen kër déplacement la, dëkk ak moroomam bari na ci, du jeex du xaaj. ñooñu nu ngeen leen di def? xam naa dana yomb, ndax comme moom yéen a ngi nangu ay avion di dugg ci réew mi, waratu leen a bañ déplacement d'une région à une autre, d'une ville à une autre, waratu leen ko bañ, ndax vol régulier yi ñi ngi ñëw.
bu fekkee ne xale yi dañoo reprendre transport en commun la ñuy dugg parce que ñoo fi daan yóbbu xale yi bi ñuy dem jàngi yan transport en commun ngeen leen di dugal bu ñu nekkee ci classe yi nan ngeen leen di def nan da ngeen leen di séddale yan prof ñoo leen di jàngal ci ban organisation bu bees lay laaj bu ànd ak fulla ak fayda wala da ngeen di dellu double flux mi toroxaloon Sénégal wala da ngeen di dellu double cohorte mi tax xale yépp nilaar waxu leen nit ñi dëgg wax leen dëgg nit ñi mu leer na leer parce que nag loolu war na ci yéen te mën ngeen ko wax leen nit ñi li ngeen nar bi ci topp mooy vivre yi ngeen di wax président de la république taxaw na photo wu ci kanamu ay toni ceeb ay ton laa wax de ci réew moo xam ni mii weer ak moroom ma mën nañoo lekk fukk ci loolu mu photo woo fukk ci loolu mu photo woo loolu mu taxaw photo Sénégal mën nañoo lekk fukkam moo taxit xam ngeen ne échec am na wet googu tam defe naa ne du ngeen bari ku ngeen wax ni yëkkati ngeen saaku ceeb jox ko ay particulier de mayee nañ fi ay nit seet seeni nit yu ñu yërëm bëgg leen a dimbali mais ay juróomi kilo ki fukki kilo de laa fi dégg man loolu ñépp teg nañ ci seen bët ay fukki kilo ay juróomi kilo liitaru diwlin genn wàlli liitaru diwlin su fekkee ne covid bi dafa amul nag wax leen ko nit ñi su fekkee ne danger bi ngeen doon wax ba taxoon ngeen yóbbu nit ñi quarantaine état d'urgence bay jàpp ay cas contact di leen yóbbu quarantaine su fekkee ne loola dafa jeex wax leen ko nit ñi peuple boo fekkee ne da nga leen di yor da nga leen di gouverner peuple da nga leen di gouverner gouvernance su peuple nag mooy lan soo xamee ne mënatoo da ngay bàyyi 2 poids 2 mesures lu la neex nga doxal ci kii lu la neex nga doxal ca des loolu baaxul cim réew te xam ngeen ne moom ngeen di doxal waaye nag sénégalais yi ñoo mérité liñ leen di def dégg naa wolof ba nee na fulaay jaay Dakar lu ko mooy ma mos ma ñoom dana ko jeexal te foofu la ñu toll ak yéen ndax diiru bi nga xamee ne mbas mi ñu ngi ko fiy tudd yëgagu leen benn coono yéen a fi wax sax naan na nit ñi sombi na nit ñi laax te yéen a ngi ci seen donkaasi gi jot na nag ngeen taxaw waaye jot na itam sénégalais yi ñoom itam ñu lamboo seen fulla nag ak seen fayda te bàyyi sarax yi ñuy lekk ndax nag situation bi góor ñi nekk metti na te ku ci waxul fa ñu jëm baaxul ñépp xiifa leen di waaj a yóbbu àllaaxira nit ñi bañuñu sax toog seen kër dëgg la ku ne xam na ne danger am na waaye ban pexe fi nekk nit ñi mënuñu toog seen kër dëgg la lekk geeg naan gi wér gee ko gën waaye tëdd nag di ñuy say doom di jooy say sët di jooy loolu am nañu ko mënul supporter kon nag communiquer leen wax ak nit ñi mu leer waxu leen lu leer njàng mi waxu leen ci nit ñi dëkk université yi ngeen wax naan dañuy jàng en ligne amuleen moyens yi defu leen fi lenn mook hôpital yi ñoo yem bañ ngeen ko ba seeni doom jànguñu ci hôpital yi fajuwu leen ci yéen ñépp ku ci wopp Europe lay fajoo ji wala États-Unis seen doom yi ña ngay jàng foofa kon xam ngeen ne li ngeen fi def du tus wax leen nag nit ñi parce que nag nit ñi fi mu ne nii sës nañu lii may wax nag du man dama dégg ñu bare ñu koy wax te yéen a ngi dof-doflu yaakaar ne peuple bi ñoom dañuy wéy ci lii du wéy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu